Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Sa Thiès bu daanoo ci combat bi ragal naa sax mu bàyyi bëri te day daanu. day daanu. Zarko da koy daan incha allah. mais daa wax boobu wax léegi avant ñu commencé nga ne Sa Thiès nu mu la leeree. Karim Zarko day daan Sa Thiès incha allah maa la ko wax. non wax naa li ma wax rek fa laa yem. waaw parce que jullit laa moo tax jullit laa am na loo xam dafay mel ni damay mettre en défiance yàlla suñu borom waaye gëm naa ko ci sama biir xol bu ànd ak dogalu yàlla ndam li bu keroog le 22 grand fii lay France suñu chiba bi yàlla baax na dar koo liggéey li mu war a liggéey nekk na ci li mu war a nekk ànd nag ay bokkam l'ensemble de la zone 7B Grand Yoff ñëpp nga ci ginnaawam lépp nag ci jàmm ci dal non à la violence. du wax ñaari yoon Zarko laa gis man Selbé Ndom gisuma fenn Sa Thiès qulil haqq walaw kaana murran ku dee sa loxo ndeyjoor ngay laloo gisaguma Sa Thiès Zarko laa gis mu yore ñaari bant ñaari weñ ñaari loxom yi la téye weñ yi nii sol kam kon am nañ yaakaar ci yàlla mi nga xam ne moom rek mooy bind moo ñu sàkk moo ñu moom ah Zarko dina am ndam. billahi laa la waatal billahi wallahi wataalaahi Zarko dafay daan Sa Thiès. dégguma li nga wax sëñ Xaadim dégguma. dama ne Jeune Mara la dama ne. Jeune Mara nga ne. billahi wallahi wataalaahi Zarko dafay daan. Zarko di daan Sa Thiès. billahi wallahi wataalaahi.